dama ko wàññi sa li gën a ndaw mën na jaay lu ëpp loolu 100 personnes. xam nga bu 100 yëpp jëndee ci journée bi ñaata lay am 2 millions 500. léegi 2 millions 500 yooyu noonu soo ko defee par 30 jours xam nga ñaata la. 75 millions. 30 jours laax de weer laax. 75 millions lay doon. boo ko defee année bi boo defee 75 millions nga def 75 millions. nga def fois 12. xam nga ñaata la 900 millions. xaaju milliard. wës barki borom. te loolu à peu près rek. xaaral ñoom dañuy jaay ay gaam yu jar 100000. Zena 90000. Zena benn laa ci jël ba pare wàññi lim ci jaay ne 100 personnes la ci jaay. at bi day bu 25 millions yooyu noonu bu ci jaayee 100 personnes at bi xam nga ñaata lay doon. 900 millions xaaju 1 million moo ci def mu mat 1 milliard. léegi bu ko neexee jënd immeuble fu mu ko neex. naar man bala maa jënd euro 36 millions tabax. waaw dama la yow wës na xanaa doo dégg li ma la wax. dama ne 25 millions 25000 moo gën a ndaw ci pag yi am na yu jar 55000. am yu jar 60000. mu jaay ci 100 personnes. at bi xam nga ñaata lay doon. 900 millions. te benn laata jëlee la jëlaguma 50000 ma calculé su ma la calculé woon yeneen wës billaa wala taala booy dañuy def. mën na ko jënd dañuy def 2 milliards année. non mën nañ ko jënd mais man li ma gis laa lay wax de. naar man li ma gis laa lay wax dama cee gis ay boy yoo xam ne dañoo luyee defaraat. waaw mais defaraat sa entreprise dara newu ci. waaw mais bul gëm. mais parce que ñëpp nag meluñu maman vulgaire. d'accord ñëpp amuñ xaalis. am na solo am jaay. alors am na ñu doo ko doog. am na solo alors ñu jeexalee beneen point mooy mbirum Mario Mbaye. masa xaw ma nu ñu koy xëy na masa joojo xaw ma nu ko booy di bàkkee noonu. yaa ngi woon masa Kumba joojo xaw ma la Mario ngeen nu ñu koy bàkkee sax yow. xaw ma da nga la lu xew. mais dafa ko xamul rek xamul nuñ koy bàkkee rek xamul nuñ koy bàkkee. masa Kumba joojo Mario xaw ma la nag. da nga am problème ak Mario. non xaw ma ko sax xamante wuñ. yàlla xam na masa Kumba seen Mario xaw ma nu ñu koy bàkkee. du jóge chaîne Wally de. nga ni sur chaîne Wally. non kii moom Mario raak la de ii. non loolu moom wàlla engagé quoi mais man moom luñ koy bàkkee xaw ma. nga ne Mario lan yow. Mario dafa wax man nag j'ai aimé sa communication du tout le temps lay ànd ak moom ci communication mais cette fois-ci j'ai aimé nee na millionnaire la. milliardaire la mais milliardaire Sëñ Touba. waaw man maa léegi ko yow waaw yaa ko def yow yaa ngi woon fépp yow jaaxal nga ma. maa ne tekk rek waaye bu ma yëngatoo ci people bi kenn du yëngatoo man lay neex rek ma toog sama kër gi dem ma fenn. li nga wax nag fi mu ne nii. barke maam Seera Fall mais yàlla baax maa yëngatuwul rek alaaji du si làmmiñ quoi ci jëf la. waaye ma ñu jàmm nag lan la milliardaire la. mais milliardaire Sëñ Tuubaa du ci làmmiñ ci jëf la quoi. mais wës. waaw Mario Mbaye bu nee milliardaire la man dinaa ko nangul d'une part xam lu tax. dama kër Mario Mbaye kër gam fa tabax loolu ay. kon kër gi Mario moo ko moom. waaw yow kër Mario Mbaye kër gam tabax Touba loolu génne ci gars yi liñ ne nii ay weccet du ko tabax xaaral rek dama la bëgg a analyser wës dama la bëgg a analyser lekk ni Mario Mbaye bu wës daal ku tabax lay bañ. wës nag yaay Sénégal la yow yaa soxor. non kon jaay kër googu kii moo ko moom. Mario mais boy wës bàyyi ma nekkoon doo ma nag du ma ko nangu doo ma nangu damay bàyyi ba nga may bàyyi ma yeggale ba pare. ba may bàyyi ma yeggale ba pare. Alaaji waaw ku jël château bu toll noonu. tabax ko sa kër. kilim néeg yëpp kilim saal yëpp. jël ay naga ki gëléem rey ko def baas bu mag. bu ne laa milliardaire la da nga koy gëm. xam nga fan la sénégalais yi comprendre li Mario Mbaye wax man bi ma ko laajee question bi. dana ma waaw jaa ñaar man milliardaire la mais milliardaire su xol la mooy lu ma yéene defal nit mi ngi sama xol dinaa ko mën a def. comprendre nga Sénégal nag nit nekk fi milliardaire dafa xaw a métti surtout jeune bu mel ni Mario Mbaye parce que Mario rek dafay am acharnement boobu man c'est un frère mais bokk naa ci ñiy toog ci internet bi wax ko li ma koy wax man du ma défendre kenn nag kenn fayalu ma fii. comprendre nga maa yor sama bopp man loolu moom fexe naa ba góorgóorlu ba yor sama bopp. donc lu may waxal nit rek lu ma gëm la sama xarit la waaye du ma ko fenal. Mario Mbaye Sénégal dañ koy laaj ko foo jëlee sa alal. am say entreprise bokk naa si ñi koy laaj. loo liggéey. loo nangam. ma laaj ko mu ni ma jaaj du lu nit am wala ci ay entreprise di ko wone yor naa ci dëkk bi ay entreprise yor ay entreprise Kër Massar yor nangam man wax na ma ko ci interview bi léegi nag sénégalais yi kooku bu ne leen ne milliardaire lu ngeen ko gëm lu ngeen bëgg nit ne milliardaire laa ci xol ngeen ne du ngeen ko gëm Mario Mbaye milliardaire la milliardaire mi ngi tàmbalee ci xol am yéenewu jëf te ku sa ndey gërëm sa baay gërëm la ñu ñaanal la soo góorgóorloo dégg milliardaire la moo milliardaire soo dencee 2 milliards sa compte ak milliardaire nga 2 milliards bu nekkee ca compte tu es un milliardaire mais Mario Mbaye mën na am lépp 2 milliards ci compte am genre wërs yi nag ñoom ñooy siisu rek naan amu ko. xam naa ni daal li ma ci mën a xam daal am na sama benn xarit bu jaay oto ñaan ko njóogu waa soo bis moom li mu leen di loué ci ay oto bari na trop day loué rek waxal Mario sax day loué ko
Wos nga ne Mario day luy ay oto. dama ne la sama benn xarit bu tudd Ndiogu. mais Wos day siisu nii la waa Sow mais Mario Mbaye sa morom la. waa Sow boo ko magul sax yow est-ce que magoo Mario Mbaye waa sax. Sow bis 2002 la. mais yow mais sa morom la rek. waaw mais bokkuñu. waaw léegi loo ko lay siisu nii. mais siisu ma ci Mario la lay siisu ci moom mais dama ne la Ndiogu de li muy luyee ci ay oto ci waa Sow bis bii mënu ma la wax nu mu toll day luyee rek waaw day luyee rek te moom kër moom boo koy tabax luyee indil Mario lay facture waxal de nee na Mario day luy. indil facture teg man kër daal soo ne tabax naa li ma bëgg mooy indil ñu facture teg. tey Mario kër yow kii kër ni ñu ci indi ay xam nga tey jii Zeyna dem Touba dajale say influenceurs yoo xamante ne 15000 nga leen di joxe. ñu taxaw naa la yaa moom kër gi yaa tabax kër gi dafa yomb. building la tabax 3e la tabax 4e la tabax dafa yomb. tubaab preuve la bëgg. mais loo bëgg ci preuve yow. kay lan nga bëgg ci preuve. ne Mario moom kër gi. nañ ne kayitu kër gi teg. loolu da nga bëgg. mais yow loolu yomb na. loolu kay da ngay dem kër nañu indil kayit gi teg. ñeme nga ma yóbbu la fa léegi nii moo la gën a. damaa gis lu ma ragal. teewoon nañ dem may la léegi nañ dem. barke Seydina Mohamed. mais Wos nag il faut nga nangul ni nit ñi. non mais yàlla leen teral nag Zeyna man damaa ne ci sow biis. naar xam sow biis xam gaa yi naxante bee teqal bi nekk dóor yi nekkee man dama koo xam nañ génn ci yiñ ne yii lañ war a génn jënd oto du ay caaxaande naar kër du ay caaxaande am ko Touba am ko kii du ay caaxaande am ko Dakar du ay caaxaande ay naxante mayewu ko de naxante mayewu ko de gis nga nag en général koo gis mu xëcc ay influenceur naan leen dar leen ma gauche dar leen ma droite ñu ne fa téye seen téléphone yuru dara buy tiit di dee man maa la ko wax. yuru dara yuru ko. mais ku lax moo influenceurs yi. influenceurs ñoo fa yem dal. déglu ma rek. soo biis bi gars yi xam na lay xëj dañuy am seen ñaari influenceur ñetti influenceur naar ba nga ma xamee ba tey xam Wos ba tey da nga ma xam ci ñàkk fayal googu ñàkk classe googu. déedéet te boo yi di def nii man maa leen ko dàq maa leen ko ëpp dem dar la naan la yaa fi nee nangam du ma ko def sama ngor mayuma loolu. mais boo yi dañ leen di këccet di leen ci jox ay 100000 di leen jox ay 50000 ay 20000 francs ñu ñëw naan la yaa fi ne yaa seen papa kër gi yaa ko moom te yow mii ñi la koy wax sax xam nga ni moom moo kër gi. et Wos. waaw benn affaire rek laa la bëgg a wax. mu waaw mu jeexalee foofu. mu jeexalee foofu. waaw lii may wax moo la ko gën a xam. saa nanguwul xaw ma dara. sunu morom. bu mu la dugal de. sunu borom mooy fekk sa nawle. mu teral ko. waaw dëgg ma ko. léegi nag bu teralee sa nawle. waaw. sa njàmbaar yow góor yàlla dëgg. waaw mooy nga nangul ko. xam nga lan li ngay def nii. waroo ko def. waaw parce que boo nekkoon ci situation Mario Mbaye doo bëgg ñu defal la ko. waaw. bu la boo mënul li Mario di mën nii. waaw am sa kër. dalal fa say xarit. di bernde. jël sa soxna jox ko oto. yow Wos nga def loolu. doo bëgg nit toog ci plateau ne Wos moomu ko. su ma takkoon jabar. waaw non xaaral rek. mais toi ci plateau Mario Mbaye rek dama koy dagg de. non mais dinaa la dagg de. non mais il faut nga nangu dëgg nag. tey su ma takkoon jabar. barki Seydina Mohamed. astafurlah takk naa jabar sax maa ak sama soxna. loolu kañ la. yaa ngi dégg tey su ma takkee jabar. su ma takkee jabar jëndal ko oto. damay taxaw de kaayit maa la ko jëndal oto baa ngi nii këyit gaa ngi nii. waaw luy loolu. loolu da déglu rek. ay Wos maa gis nga preuve c'est tubaab preuve la bëgg. da ngaa soxla xam nga bu sa vie nekkee ci internet bi. kon looy def da nga koy wane. xam nga gars yi seen vie c'est internet bi la ne. tey man su ma jëndalee sama jabar kër ma ne dama koy wane damay jëw indi këyit teg ne ko am këyit kër gaa ngi nii mi ngi nii indi boo influenceurs yi ne leen këyit gaa ngi nii. mais du ma wut sama oto. en fait tu es ridicule nga baal ma. du ma wut sama oto dawal ko ne la dawalal nga war ca dawal. sinapeur yi di sinap. waa léegi maa la jëndal oto bii. waa léegi Wos seen bi nga takk nii moom moo ko dañ la kaa baal. lan. barki yàlla lii maa dem jënd ko sama xaalis. jox ma facture yi ma xool. lan jox ma facture yi. seen amul facture. waaw mi ngi noonu. mais oto jàpp naa la mais Wos jàpp naa la. mi ngi noonu. seen amul. waaw yow Wos xam nga la nag waaye wuy ma génn fii nga ne. Mario Mbaye sa morom la am teraanga sant yéene ko rek. mais génn fii nga nekk nag waaye. baax na tàggatoo mais naar yéene naa ko. yaa mais yaa na jënd ko. mais yéene naa ko. yaa na jënd ko yor ko mais dama ne leen. milliardaire la rek sa xol bi di tàng nii la. non milliard dama moo da nga ne milliardaire la may la milliardaire du ci aw làmmiñ. waaye waxu ko dañ ko koo laaj. mais moom jëfe na ko. waaw milliardaire gi mu teral jabar gi. xew boobu noonu. milliardaire Serigne Touba rek. Ablaye Diop fa ñëw rek caaxaan indiwu leen. waaw dëgg la mu jox la teraangaam. waykat boobu Mario milliardaire la. waykat boobu noonu bay ba mu dem musique ji. kàlla Mohamed Alla Diop. ci catégorie showbiz. Mohamed Alla Diop nga xam ne diine showbiz la ne moom day diine showbiz. ay Mohamed Alla Diop aussi diine showbiz la ne. bàyyi sama xarit bi ñoo yam. moo woyee nabe xaw ma lan nga ne lan. diine showbiz la ne na génn ci yim ne
keneen ki nu mu tudd jànkaru kooku mooy président jànkat yi tamit moo déggoo ma du jànkaru na bi dara ci diine showbiz la ne na génn ci yi ñu nekk nit ki boo nee Seydou waaw wës moom tey moom luy problème non non boo nee Seydina Mouhamed laay tagg waroo koo yemaleeg dara mais da kaa yemaleeg dara non si kooku juddu baayam di tagg yonent bi mu judd di tagg yonent bi nga ne Mame Alla Diop man wër sa frère laa génnal ci yi nga ne ci diine lan la ne ci lan la ne diine showbiz ji nga ne génn waaye waaye wës nag luy showbiz mu amul diine bu dëgg diine mu amul showbiz bu ko ci boole waykat bi am na benn waykat bu ci desaat man de dama tudd tur bi laa fàtte Tawfekh Mbaye du Tawfekh Mbaye de Mohamed Niang non Mame Niang kooku day voix normal la ne Mame Niang moom ki ngay wax ni spécial ku xew la xew na kooku daal bu gis naa ko muy Moussa Diamba Koumba Sène